salaamaaleykum sama gars yi maa leen nuyu bu baax di leen ziar j'espère que yéen a ngi si jàmm waaw macha allah donc tey dañoo ñëwoon baaxee leen benn vidéo sur comment augmenter seen stockage interne bu seen comment dirais-je bu seen téléphone donc bii moom je pense que c'est la meilleure solution et la plus efficace parce que damay day gis ñoo xamante ne dañuy dee di utiliser ay carte mémoire bon di jël ay carte mémoire 32 giga di ko dugal seen téléphone donc doon na loo xamante ne tamit atu am na ci quoi mooy maanaam am na ay danger parce que sa téléphone fekkee capacité bëriwul ay 8 giga nga def si carte mémoire boo xamante ne moo ëpp carte mémoire externe interne bi moo ëpp stockage interne bi donc téléphone bi day planqué quoi mooy par exemple nga am téléphone boo xamante ne 16 giga la nga jël carte mémoire bu 32 giga dugal ci donc stockage externe moo gën a 10 interne donc loolu day sonal téléphone bi quoi. Donc loolu c'est déconseillé carrément donc lenn rek ngeen mën a def mooy télécharger application banque yi Dego la tudd Dego donc bàyyi ma woon leen ni ñu koy télécharger da ngeen dugg Play Store comme d'habitude soo leen duggee Play Store ngeen tapé 100 giga waaw 100 giga gis ngeen da ngay tapé 100 giga soo tapé 100 giga ñu génnee la ko donc moo ngi je l'ai déjà installé naa ko ba pare gis ngeen man ouvrir rek lañ may wax parce que installé naa ko ba pare donc soo la ko installé ba pare ngeen bës ouvrir soo leen bësee ouvrir daf leen di laajte adresse email ak mot de passe ngeen dugal seen adresse email ngeen dugal seen mot de passe après soo leen pare bon da leen di ne importer télécharger vos photos ngeen télécharger seen photo yi après day am benn stockage buy apparaître si yéen quoi donc application banque yi en tout et en général. Donc fii ngeen di bës menu j'espère que gis ngeen nu ma duggee menu ngeen di bës télécharger soo leen bësee télécharger donc man sama photo yi rek laa synchroniser de telle sorte que je ne vais perdre aucune photo comprendre ngeen mën ngeen bës fii ngeen xool exactement yow yan photo ak yan photo nga bëgg par exemple yow fekkee sa photo Snapchat yi rek nga bëgg a sauvegarder mën nga bës fii gis nga soo ko bësee rek day commencer télécharger donc mun naa bës croix ma génn parce que bëgguma mu dem donc yaay xool daal en tout cas gis nga donc y en a beaucoup donc yaay xool yow exactement yan photo ak fan photo yi nekk fan nga bëgg a yóbbu sa stockage bi waaw loolu la quoi man sama photo yi rek laa synchroniser donc aussi pour vos vidéos yéenay xool vidéo yi fan ak fan la nekk Facebook bon voilà yéenay xool yan vidéo ngeen soxla vidéo yi fi ñu nekk ndax caméra la nekk wala Facebook wala DMSI tout ça donc vidéo yéenay xool yan vidéo ngeen di synchroniser quoi donc mais soo leen synchroniser fii nii ngeen koy bës bleu seen document yi tamit ngeen xool ndax document yi yëpp ngeen di synchroniser gis nga donc soo leen di bës rek day commencer dem donc mën naa ko désactiver vos musiques aussi ngeen di choisir ndax musique yi yëpp ngeen di synchroniser wala donc fekkee tamit bëggoo leen mu nekk automatique parce que automatique il suffit nga activer fii rek comme ni ma activer fii nii comme ni ma ko activer man photo bu ñëw rek day enregistrer directement comprendre ngeen donc fii téléchargement manuel donc foofu ngeen di dugg fekkee dafa am dossier bu important boo leen bëgg garder en ligne wala seen données yoo xamante ne c'est très spécial ngeen di dugg ngeen cocher soo leen duggee ngeen cocher après ngeen bës ajouter donc yeneen gis waaw man pour l'instant bëgg ma woon ajouter quoi moo tax donc c'était ça donc moo ngi application bi donc si vous avez aussi des choses dans les commentaires n'hésitez pas donc c'est ça quoi application bi moom macha allah amul benn problème donc fichier yoo sauvegarder sax après dañ la koy woon sax dañ lay woon ñu ngi des fois gis ngeen voilà donc en tout cas daal c'était ça quoi donc si vous avez des commentaires n'hésitez pas waaw ñu andi leen ci ay leeral quoi incha allah rabbi merci beaucoup c'est la fin de cette vidéo